ndax jàpp nga ne loolu itam solution pour man Ousmane Sonko li mu wax du cëram. réew mi mënul tàkk ngor di tàkk nga ne na ci wakaam ak ñëpp ñëw bokk xam nga il faut ñu bàyyi yooyu. dans un pays faaw nga def distinguer politique ak li réew mi bokk bala nga naan naam nefe ñii bu ñu ñëwee lakk réew mi Ousmane Sonko bu jëlee nguur gi ku muy gouverner. donc il faut arrêter ça nit ki da ngay différent. xam nga Amadou Ba il est allé plus loin. ni ngi lébu yëpp bu ñu ñëwee bokk ci xeex bi. il faut arrêter c'est-à-dire que politique baax na lool mais dafa am loo xam ne nii ñëpp ko bokk mooy nation bi mooy république bi nga xam ni même bu politiciens yi jeexee loolu dafay des ñi xëccoo nguur il faut ñu bàyyi loolu xel. Ousmane Sonko su nekkoon président tey war a wut fu muy defee brigade population yi di protester du bëgg Macky Sall opposant génn ni gars yi dem leen xeex. il faut arrêter. dans un pays am na loo xam ni politique la am loo xam ni réew mi ñoo ko bokk. loolu nag ça ne dédouane pas l'État parce que pour man affaire waroon naa bañ a agsi fii c'est ça la vérité aussi. parce que waroon na agsi ba ñuy wax waxu dialogue ak muy recevoir li ñu toog mooy yow dialogue nga bëgg moment bi may waxee nii Macky Sall man jot naa benn SMS léegi ñu ngi recevoir délégation Ngor. pour waxtaan ak ñoom pour trouver solution. waaw mais loolu nag du médecin après la mort mais loolu mën naa lay laaj est-ce que loolu jàppaloo ni du médecin après la mort. waroon na ko def avant mais comme def na ko rek lu baax la def ko moo gën bañ koo def. moment bi mi ngi recevoir ay délégation Ngor pour régler problème bi. troisièmement Pape dans un pays dafa am lu ñu war a protéger. lu ñu war a protéger armée bi ci la bokk. force de sécurité yi ci lañu bokk. parce que askan wi ci jiitu de protect non askan wi ci li ñu war a protéger askan d'accord mais man non ñi nga ñëpp askan wi ci jiitu askan wi pour nga dund askan wi ci jiitu askan am parce que ñoo yorul arme yoruñu dara est-ce que mën naa wax non si mën nga wax non li may wax ni d'accord du ay wax kese ok c'est très important xam nga askan wi tax ñu mën a dund mooy il faut sécurité am gis nga France démocratie bu avancé la journaliste boo mën a doon bis boo tuddee armée bi le lendemain DST convoqué la parce que ñoom du ñu fooyee loolu et puis suñu gendarmerie suñu ay forces de sécurité pour man dañ leen war a féliciter parce que conditions yi ñuy liggéeyee moo gën a jafe fopp conditions yi France di liggéeyee xanaa xam ne yii xew Sénégal ni pays Afrique bu mu amoon ay centaines de morts ngay compter. non mais c'est la vérité. Guinée manifestation ñaata millions de morts ñaata milliers de morts. amul benn pays africain Côte d'Ivoire kon xanaa kon pays yëpp dictature la. vous parlez de pays. dictature pays africain bu manifeste. émeutes yi am non defal ndànk. góor gi tous les pays africains. je te parle Amadou je parle de l'Afrique. dama ne la l'Afrique c'est une zone de non-droit. non li ma bëgg a wax mooy. dama bëgg a wax mooy. moroomu Macky Sall yi rek fa ne. ak ñum tane. moroomam ak ñum tane. Amadou xam nga li ngay wax yëpp dama déglu. non je vous yéen waa Pastef du ngeen déglu kenn. d'accord wax rek ngeen def ak di jaxase mais déglu ma. yaa ngi wax n'importe quoi boo jaxasee yow tamit dama lay delloo di leen jaxase man ma noppi. mais bàyyi ma wax. non dama ni man j'ai fait tous les pays d'Afrique dama ne lii xew Sénégal nii réewu Afrique bu mu xamoon bu ñuy compter mort dañ naan 100 wala 1000. léegi lu tax waxoo pays européen lan laa ci bëgg a indi. lan la waxoo pays européen. mu xawoon pays européen Amadou bàyyil ma yeggale. non da ngay jël le pire du pire. waaw mais da ngay bàyyi da ngay jël un pays européen bu fa xewoon dara du fa kenn du fa faat. mën nga wax Amadou mu may ma yeggale. Amadou dina la may wax waaw même ma yeggale. Amadou s'il vous plaît. loolu lan laa ci bëgg a tirer comme conclusion mooy force de l'ordre yi am nañu souci wu respect des droits de l'homme. ah oui c'est très important. ah bon. Amadou demal Mauritanie wala nga dem Guinée wala nga dem Côte d'Ivoire wala nga dem benn pays Afrique. defal Norvège mais lu tax nga may. je parle de l'Afrique mais Amadou yow itam. léegi baal ma ñëw ci Europe. ah. condition yi am Europe. te tam la bañ a orienté te nga eggale li ngay wax s'il te plaît non eggale li ngay wax rek mu bañ la orienté s'il vous plaît. li ma bëgg daal mooy. waaw eggale li ngay wax rek mu bañ la orienté aussi. nañu sant yàlla. bi ñu amee force de sécurité yoo xam ni du ñu rey ay centaines wala ay dizaines de personnes ci ay manifestations te bis bu nekk ci Afrique benn rek dafa waaw benn rek jarul xeeb yow tamit Cheikh. mais baal ma mais dinaa yegg boy parce que est-ce que à bout est-ce que mën naa àggale dama ni ba pare gis nga condition maintien de l'ordre dafa am ay facteurs yu bari gis nga France tër yi dañoo yaatu nit ñi bi ñuy manifester da nga leen di gis nii nga xam ni c'est pas la même chose que suñu dëkk yi nga xam ne ay roq yu ndaw la yoo xam c'est difficile conditions yi suñu force de sécurité liggéey dafa metti parce que d'abord dara nekkul aux normes tali yi nekkul aux normes ñoom sax normes yi ñu war a liggéey mënuñu ko respecter ndax environnement bi ni mu demee malgré tout ñoom ci loolu la ñuy liggéey donc bref li am solo mooy encore une fois les responsabilités sont partagées lii mënoon na fee bañ a agsi c'est pas une raison pour profiter lii pour taal daay gi discours bi responsable xam nga mooy lan fi ñu toll nii mooy te man loolu lay xaati ñëpp journalistes yi opposants yi pouvoir bi yëpp mooy nañu toog waxtaane problème bi régler ko jàll parce que gis nga problème mu suuf ak ndox mooy lu àdduna bi fu tàkk d'accord suuf ak ndox ñoo ko taal d'accord merci problème yooyu kenn du ko kat d'accord alors
mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen nuyu baax di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche de notification bi ndax vidéo bu dugal ngeen mën koo gaaw jot ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko moom nag amal na benn déclaration ni ki sànq déclaration bi sax daf ko enregistré waaye dafa jiital li nga xam ni moo xew fële ca Ngor masawu leen bu baax a baax waaye ñaawlu faat gi nga xam ne ñu ngi ko fay faat ay bakkan mu doy waar loo xam ni askan wi li ni bañ mooy ku tabax seen suuf brigade bu ñu bëgg a tabax foofu ca Ngor moom la askanoo bañ ba waral ñuy jaamaarloo ak takk der yi muy lu doy waar loo xam ni ay bakkan rot na ca daal ñuy jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan waaye di masawu ci am ay gaañu bu baax a baax Ousmane Sonko sax moom déclaration bi loolu la ko tijjee après mu door a dugal beneen déclaration bi nga xam ni amal na ko lu soxol xew-xew yi nga xam ne moo xew ci biir réew mi dëggal ni moom candidat lay nekk ci élection yi nga xam ne moo nar am fii Sénégal 2024 waaye timit daal di waxaat daal ak waa Pastef ak ñi nga xam ne ñoo koy safoo ñu bañ di rey seen temps ci nga xamante ni dara jëru ko maanaam bun di yomb daal fëkk daal bu mu leen yóbbu daal waaw ñu concentré wu ci xeex bi dëggal procès bi nga xamante ni teg na ko moom Ousmane Sonko ca bañ di concentré wu ci yoo xamante ni jëru ko Ousmane Sonko waaye tamit woowaat nañ ci manifestation bi nga xam ne danañ ko amal léegi le 13 bi ñu dëgmal ñu continuer résistance moom mu continuer waat dalalaat xel yi xam le ni moom candidat lay nekk ci élection yi nga xam ne moo nar am fii Sénégal 2024 moom Ousmane Sonko loolu la xamle waaye tamit moom jeexalee Ousmane Sonko sant na gërëm mboolem leader yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci coalition Yewwi Askan Wi waaye tamit mboolem ñi nga xam ne ay ñoom ay jiite ay parti politique cam bokk ak ñoom coalition Yewwi Askan Wi sant na ñëpp gërëm ñëpp moom njiital Pastef di Ousmane Sonko. bi mu paree nag Cheikh Yérim Seck ci la yëkkati kàddu yi di xam leen daal Ousmane Sonko li mu wax waru koo wax ndax warul ni na ci waa Wakaam ak yeneen i gox yëpp nañ ci ñëw bokk ci xeex bi loolu nag Cheikh Yérim Seck moom gis-gisam la mu démentir wax ji nga xam ni Ousmane Sonko wax na ko jëmbul sax ci ay xibaar ñi ngi xamal ni ñi nga xam ne ñoom ñoo seq coow loolu am na si ñoo xam ni jamono ji Macky Sall mi ngi leen di recevoir fële ca palais ba buñ sukkandikoo ci ay xibaar waaye li si mënti am daal lii jot na ndax li nga xam ni ma ngay xew fële ca Ngor yaakaar naa ni képp kuy nit rek war nga koo ñaawlu ndax ay bakkan mi nga cay rot ci jàpp naa ni loolu nekkul li nga xamante ni jar na ko waaye loolu métti la woo xam ne daal doy na waar lool ndax askan wu xamante ni amuñu lu seen suuf ñu xëy ni leen dañ koo bëgg a tabax loolu daal dafa nekk lu doy waar loo xam ni ca affaire Ngor bi nekkul ni tey la c'est la première fois ñu di fa manifester ak di fa xeex ci koor gi am na fa xeex boo xam ne demoon na ba guddi loolu yëpp ñu mel ni ku leen yëgul ba tey ji ay bakkan rot ci ñu ne dañuy woote am ndaje wala waxtaan wala dara loolu jàpp naa ni médecin après la mort la kon nag nañu jiital waxtaan waaye bàyyi ba bakkan rot ñuy door waxtaan loolu yaakaar naa ni médecin après la mort la ñi ngi jàllewaat ne ci ñàkk seen bakkan waaye di masawaat ñi ci am ay gaañu yàlla na fi yam ñu ngi leen sant leen gërëm jërë ngeen